yëpp a ngi toog Serigne Mawlaaji Abdoulaye moo ma war ne ma Serigne bi nee na boo jàpput ma ne ko ñun moom rek lañ jàpp de Serigne bi moo la soxla mu ne boo jàpput ma ne ko ñun jàppuñ kenn jàppuñ dara moom rek lañ jàpp waaye ma ne ndaw Serigne moom yar Serigne buy wax ak si taalibe ci mbuti ba Daarul Muhibbin ku sori gële nga naan ko ool macha Ibrahima ba ne ko bu jàpput ma ne ndaw bu am yar waaye nag ma ne ko ñun waxal Serigne bi ne ko moom rek kat lañ jàpp ci tënk yarangoog mbokki taalibe yi ñu dem ci tukki mi wax naa ci takkusaan ba ma ñëwee ci fajar ji takkusaan dama njëkk jullee ci jumaa ji ngori ba bàyyi suley ma ne leen man ndax man du ma taxaw dem ñële ma gis dafa mel ni ñoom xam nañ bàyyi te bëgg nañ ko je crois wax naa ko tey sax ak soxna Paw Gis mii ci benn entretien ci néeg bi ma yeggee ma ne ko Mali bi ñu yeggee Bamako aéroport bi jëm ci kër gi ma ne mbir mi ñu bëri dañu foog ne Nigéria rek la ndekete la am Mali ñemewu maa wax ne amul Nigéria am naa sax sikki sàkk ma am ku ma laaj benn Malien ma ne ko est-ce que ils sont tous des disciples de Cheikh Ibrahim mu ne ma bien sûr 100%. ndax mosuma gis convoi boo xam ne oto bu njëkk ba salon d'honneur aéroport Maroc ba ca quartier Niamana résidence du Cheikh Mouhamed El Arabi Cheikh Mouhamadul Mounir oto ci kaw oto mosuma gis loolu. ñu yegg sëriñ bi war a wàcc fii war a dugg fii mënuñoo dugg te état bu Mali joxoon sëriñ bi sécurité bu raglu sécurité boo xam ne man ñi ñu doon garde man dama mujjoon tiit ragal ñi ñu doon garde waaw ndax faw moon ne melokaan yooyu yàlla mayee na kàttan nit noonu te président Mali le général Assimi Goïta moo joxe ndigal ci police ak gendarmerie ak nit ñoo xam ne xaw ma yàlla rek leen xam maa yàlla ma juloon dara bi kay laaw convoi bu rëy bañ fa jógee ma yaakaaroon noonu ne jaar dëkk bu ñuy wax région bu ñuy wax Fana ci benn muqaddam Baye bu ñuy wax Cheikh Ibrahim donc wulu yàlla wu rëy ñu koy wax Cheikh Mouhamad Zaki taalibe Baye mu yéeme lool waaye ñu continuer dem Ségou mu mel ni nag yàlla dafa jokkale asamaan ak suuf wallaay Demba Yaasin fas yi karan-karan bi ci kaw tali bi doomu aadama yi welo yi kenn xamul man ma ne ndax ñun sax danañ àgg fi njëm ñun bi ñu wàccee suñ oto ndax convoi la man oto bi ma dugg man li am rek lay wax bi ñu wàccee Baye Mbaye nga koo xam ci MC ak ñeneen njaboot yi biñ demee ba yàgg dañoo wëññeeku ma dajeeg Baye Mbaye mu ne ma Cheikh Ibrahim fële munoo dem de gisoo ma xanaa man ma wëññeeku mu ne ma ñëwee boo yeggee ñu rey la de la mu wax lañ def ñëpp dañoo wëññeeku sëñ bi bu fekkoon ne du armée wala gendarmerie brigade d'intervention polyvalente mooy nit ñu ñàngu ñooñu sëriñ bi sax du mën a génn foofu ñun dañoo mujj ñu di ñu dimbalee te wax naa leen garde bu diis la ñu état Mali joxoon garde yu am doole wallaay ñoo xam ne ñu ngi yore sax ay bomb ci seen dënn yi ñu xam ne dañoo nëbbu seen i kanam lépp ñooñu dama yaakaar ne moom yàlla bindul leen ànd ak loolu lépp ñun dañoo génn bañ mbéy ba ñuy yeggal ci kër ga moom dañ nañ lu bari ma ne lii pare na xadaratul jumaa ba jot ajjuma ji jot wallaay bi ma dugg see wax naa sax naa ñoom mu ne dëgg ma ne Cheikh Moustapha mu xalifa bi ma ne ko beneen yoon ni ngeen wut ay drone ak ay professionnels ñu ñëw parce que li nit ñi filmé muy mel ni jotaay bi xam nga ñi ci buntu néeg bu fële kenn ci buntu kër ga kenn gisul leen ak ñi ci mbedd bi li ngeen doon gis noonu fi ñu la doon malaan bi ñi ci kanam amoon na ci beneen côté ak beneen côté
bu ne bu toll noonu wala lu ko kenn filmé wul leen. ministre docteur Mohamed Koné mu ngi toog gouverneur bi Ségou mu ngi toog renseignement armée nationale gendarmerie police dignitaires yi taalibe yi fees del déggoo dara lu dul ñas rek. ma ne waaw sëriñ bi ci bëccëg bi entretien bi ma def ci biir néeg bi may léer Kanzul Awliya yi di ñaan ba agsi ci allahumma haadihi wufuudu abidika li ko sëriñ bi wax boobu fayda bi dafa tàkk bees rek mu ne haadihi wufuudu abidika yàlla xoolal mbooloo yi ba mu koy wax Sénégal matoon na 17 millions matutoon 10 millions jege wutoon ko mu naan haadihi wufuudu abidika 30 nangam temps taxaw ci digg Sénégal ne yàlla xoolal mbooloo yu bëri yi li gën a garaaw sax nag daf na ko bii daan ñu weex ñii xam nga bu nekkoon Soudan sax njëkkee ñu ne waaw parce que fii dëkk nuy ñuul la waaye mu ne ko haadihi wufuudu abidika bii daan ñu weex ñi wa Soudan xoolal ba mu ko waxee ba 2023 xalifaam di wàcc ci dëkk bu xam ne guerre ma nga fa am armée ñoo yore réew ma transition la ñu nekk xalifaam di am problème wàcc otoom di am problème di dugg résidence am xataa ñem àndaloon sax maa ngi koy wax ci sant yàlla sax man dajee naag benn muxaddamu bàyyi rek mu ne bu xee téeméeri junne mel ni mi ngeen xam ne ma am ñas am bàyyi moo sakkan moo neex xalifa bàyyi dajee rek topp nit ñi naan ñas fuñ dem rek haadihi wufuudu abidika man di fréegu ci man bii dan wa Soudan waaye xoolal lam ca teg tatawaaradu li rajaa'in ja'altahu fi qulubihim yàlla ñi ñëpp nag yaakaar rek lañ am ñu ngi nii doroot si yaakaar ji nga def seen xol rek moo tax ñu ñëw xoolal na mu yàggee parce que lay tey mu mat benn siècle ba léegi muy fireeku tegtal la ne fa huwa saaxibul faydati xaqan la preuve ma ne bari na ñu ñuy teeru mais buñ lay teeru booy wax directement ngay wax ñu dina dégg benn xalifa rek moo am ci kaw suuf ne moom bu wàccee dañ koy lappatool benn ñaar ñett ñeentu juróom mbir mi dooreeg mais ku dul moom xalifa beneen bu dem boo demee booy wax da ngay toog ñu di la déglu comme ni ngeen may déglu est-ce que xam ngeen li ma bëgg a wax. tatawaaradu li rajaa'in ja'altahu fi qulubi fa anta ta'lamu sirri wa alaniyati am sama téléphone. mu ne ko yàlla xam nga ndaw ko am yar sirri wa alaniyati faj'alni fawqa ma yadunnuun ku yaakaar benn ba ñëw na fi fekk lu mat fukk fil hissi wal maana yàlla dafa ñu loolu. déglu leen kii rek li muy wax. barahaamu rek nga ci xam barahaamu min de ngeere barahaamu googa kéemtaan Cheikh Ibrahima Niass yal na yàlla fayul ñu ko xalifa bi ñu ngi koy ñaanal yàlla dolli ko wér yàlla dolli ko kattan moom ak mboolem ay xulafaaw ak i ahbaabam ak i muqaddamoon jërë ngeen jëf liggéey bi man Taïba Niassène fi lay waxee daanaka
ne saison bi gàmmu lay ubbi ci man ziyaare bu mag bi jaar fi ziyaare dugub bi jaar Taïba Niassène macha allah Alaaji Maas Alaaji Asan Sëriñ Daara Imam Babacar Alaaji Saalum ak ñi ngeen yóbbaale ñëpp xaddam yi teew yëpp lépp rafet na lañ defoon daaw yëpp dolleeku na ñemewuma wax ne ziyaare dugub bi yéen a ci man ren ñemewuma ko walhamdulillah ziyaare bu mag bi kazalika gàmmo gi kazalika Taïba Niassène mu ngi nii bi ñuy waaj Taïba Niassène dama woo Moustapha mi ne ko bu leen laaj benn taalibi dara yàlla dina sottal lépp keroog bi may waaj bi jëm aéroport la ma benn mbokk Pape Diagne dëkk Saloum Dia nekk Sandaga ne ma nag boo mu joxe woon ca gàmmu ga joxe naa ko mu dem Taïba Niassène danaa yónnee Cheikh Tidiane juróom fukki junne mu jënd nag ma ne ko yow de sama yoonu Mali wi taxaw na ba pare neex na ba pare maa ngi koy gërëm bu baax te liste bi gudd na lool yal na yàlla fay taxawaay yi man nag yii mooy sama nattuwaay Taïba Niassène ji ziyaare bu mag bi ziyaare dugub bi gàmmu gi yi ci des moom alaaj yëpp moom incha allah lépp dina rafet waaye daal yàlla xam na ne lépp rafet na sant nañ gërëm nañ benn bu ci dem rek buñ ko jëbbalee ba pare dinaa dem ba ci xalifa bi na ko lii ak lii ak lii mu wax ñaan xëy na beneen jamono dinañ daje ma nettali leen nag kéemtaan yi am ci tukki mi kooku dama leen di jox rendez-vous seet leen fu leen neex ñu seet dingare bu yaatu bu tàlli waxtu bu doy ma waxtaanal leen biñ jëlee Air Mauritanie fii ci salon d'honneur Dakar wàcc aéroport Modibo Keita Sémnou salon d'honneur taalibe bàyyi yu mag ya fa teew kilifa yi ponkal yi convoi bu rëy boobu ma wax bañ àndee dem ba Ñamana bañ jógee Ñamana ni ma leen ko waxee jaar Fana jógee Fana dem Ségou kër Cheikh Mouhamadul Mahi Haydara kër Cheikh Mouhamadul Mansour Haydara demet la fa xew kër Cheikh Mounira Haydara ya fa xew ba biñ dellu si waatee Ñamana bay jëlaat vol directement di dellu si la fa xew yàlla def ma dimbale bind naa ko xarfan bi xarf bañ ne cëpp Air Mauritanie 116 ba ñu yóbbu heure de décollage heure d'arrivée ku nuyu sëriñ bi ku ñëw ci sëriñ bi loo wax ak moom xitaab boo wax ak moom maa ngi ko yore discours yi fa rot yi yëpp maa ngi ko yore ku nuyu sëriñ bi bind naa la laaj naa la noo tudd sëriñ bi lu mu wax bind naa ko lépp tënk naa ko danaa ko def ci muzakira ñu kii ko waaye am na yoo xam ne loolu moom da ngeen di toog ma wax leen live and direct ma wax leen li xew ci tukki bi ndax sëriñ bu yéeme mooy Cheikh Mouhamadul Mahi mii xalifa bu yéeme lañ am xalifa bu yéeme dinaa ci ñëw man xalifa bu yéeme daal lañ am yàlla na ko fi yàlla yàggal lii ci lay tëjee ca Taïba gëlee dama waxoon ne buñ dajee fii Ahmad mu Cheikh Ahmad ibnu Cheikh Ahmad Tidiane al Khalifa dañ ko ziyaara ji fu naa mën ak ñu nekkoon ci délégation dañ ma dimbale Aliou ak kan yow Moustapha ci ziyaare bi weesu nii ziyaare dugub bi biñ demee néegam ñu bari muy waxtaan mu ne moom bi mu jógee Nigéria dafa ñëw mu ne benn waay ne ko turu tasrif mooy soxla xaalis mu teew Cheikh Alaaji Baabu ak diw sàngam ñoo ko yore Ahmed moom Papa Cheikh dama déggu leen ma bi mu koy nettali ziyaare bii rek ñee ngi toog mu ne mu taal otoom ñëw bu ñëwee ci Cheikh Alaaji Baabu ne ko man la Ahmad doomi Cheikh Ahmad Tidiane ak yaa xadi Ñas yaa xadi Ndaama Nigéria laa nekkoon lii maa taalif téere bii Mali
waaye nag tey yooyu indiwoon ma fi dañ maa wax ne ma turu tasrif bëgg xaalis mu teew léegi man loolu laa bëgg fi mu ne te wax nañ ma ne yow ci muxaddami Baye yow xalifa Baye yow ak du sàngam yi na ko yore sama baab na ko waaw doom ñun de kayit yi rek la ñore mu ne ko déedéet papa laa ji kayit yi yëpp mokkal na ko mu ne ko kayit yi man kataba yi juróom-ñaari alam nasara yi mu ne ko yii moom ñun ñëpp Medina mokkal nañ ko waxuma kayit yi mu ne góor gi nag waa ji Ahmad loolu bu ma ko amee woon nit ñi dëkkoon lu tax ñuy bay Ahmad na ko mën ngeen ko am ba pare di bay mu ne mu nekk fa ak góor gi di ko nettali mu ne ay waxtu yu bëri seen naa fa la yaa nga fa mu ne mu ñibbi bu mu ñëwee dem ci baayam ma nettali na ko ay yoon xalifa bi Cheikh Ahmed Tidiane ne ko tey dama demoon ci genn góor gu ñuy wax Alaaji Baabu Ba mu ne ko waaye li ma jaaxal ci moom daal dama ko gis moom amul sax bi jaww ji mu ñuul te niruwul daal mag te lu ma wax ne ma bis ba ma bàyyi waxee wala ba ma joxe mu ne ko moom waxoon ma dara benn yoon ba bàyyi joxee diw mu jox ma wala ba ma waxee diw daf naan ma rek man ak bàyyi direct Cheikh Ahmad mooy wax papa Cheikh Ahmed Tidiane mu ne xalifa bi ne ko waaw waaw demee dafa mel ni nga fekkee waaw waaw jooju mu ne papaam ne ko waaw waaw mu ne ko kooku lum la wax ci bàyyi dëgg la mu ne ko li nga koy gis noonu moo ñu mag moo mag sax Alaaji Abdoulaye moo ñu mag fuuf mu ne ko man nii la ko nettali na ma ko fukki yoon wala mu ne ko man ak Cheikh Kabir Faye man Cheikh Ahmed Tidiane ak Cheikh Kabir Faye Cheikh Alaaji Babou mu ne dama fàttaliku bàyyi def ñu ci ronam di ñu liggéeyloo liggéey yu bëri te Alaaji Babou sàmm woon nag Ahmed mu ne ci suba ga ma yootaat delluwaat mu ngi tooñ Seydina sax naan keroog ba mu ñëwee góor gi xanaa mbote la ñu rayaloon mbote yàpp li nooy yooyu mel ni bi tax nga moom dafa xaw a reelu mu ne mu delluwaat ne ko Pa Alaaji Babou dimbale ma ci tur wi waxoon ko noonu ne ko sama bàyyi nee na ma mu ne ko góor gi ne ko waa ji Ahmad kayit yi rek la mu ne ko papa kayit yi yëpp man mu ngi sama bopp mu ne ko man lislaam naan naa ko tariixa naan naa ko faydu naan naa ko dëgg la nag moom buy wax ci faydu ci Cheikh Tidiane dama naan dafa mel dafa fekkee woon mbir yi bàyyam ñëw naa bis nuyu ko man ak Pape Bilane mii mu nuyu ko mu sëgg rek Pape Cheikh sëgg ba yàgg na ma ana sa waa ji xamoon sax ne xam na ne am naa ak Ahmed relation bu dëgër mu ne ma ndax jaar nga fa Ahmed ma ne ko waaw ci moom laa jaar loolu ñëw ñëpp a ngi toog mu ne ma jàpp ci am na lum xam Pape Cheikh moom xam nga bëriwutoon wax yooyu ci biir nit ñi génn sama tooñ Pape Bilane ma ne ko leer na nag Pape Cheikh nee na ma jàpp yow moom jàppal fii beneen bi ma jëw mu ne ma ana sa waa ji moom de majzuub la yem foofu noonu Ahmed moom mu dellu si waat mu ne ci Cheikh Alaaji Babou góor gi ne ko kayit yi rek kat ñoo fi nekk mu ne ko kayit yi moom taxumaa jóg mu ne ko tey nag Papa Alaaji dama bëggoon kon nga jox ma chafawiyaat yi nekk ci sa bopp bi laa soxla waxuma kayit yi mu ne ko yi nga am sa bopp bi yu gàtt yooyu rek dama wax may bind xam ngeen ne du ma leen wax yëpp maanaam yéen ñi di ma xool xam ngeen ne du ma leen wax yëpp chafawiyaat yooyu xam ngeen ne du ma leen wax yëpp waaye daf ci wax benn keroog mu ne ma Cheikh Ibrahima ndax ma jox ko mbooloo bi ma ne ko déet sëriñ bi loolu kañ Alaaji Babou la ko jox sa alal la jox ko mbooloo bi mu ne mbooloo mi Cheikh Alaaji Babou moom waxoon na ma ba bëggee gudd fan yàlla nañ gudd fan ñun ñëpp mu ne bëgg ci boole wér ak yeneen mu ne booy tëdd rek ñetti baat yooyu rek lañ ñu tëjee mu ne boo demee ba laal sa ba wér sa bopp ci lal bi na nga jàng walan tuflihu idan abadan ñetti yoon mu ne tan loolu mooy léemu guddi waaw idan abadan ñetti yoon rek xam nga guddul jafewul moom ndoogu ndaay sax mën nañ ko war a mokkal xanaa mu ne Cheikh Alaaji Babou ne waaw bul bàyyi isan ji de waaw bu ngoog mu ne tan mën naa toog fii di gis la nekk Arabie Saoudite déglu leen li ma leen di wax baax yéen ñi bëgg a gudd fan déglu leen ku bëgg a gudd fan neel tekk déglu ma yàlla na ngeen gudd fan ku bëgg a gudd fan neel tekk déglul bu kenn wax mu ne tan bu toogee fii mën na xam la nekk Arabie Saoudite tan bëri na lu muy xëccoo jot ci
te mën naa gudd fan mu ne tan walan tuflihu idan abadan lay léemu bu tëddee mu ne ko Cheikh Alaaji Baabu tan dafa am mu ne ko rab yëpp bu ne am na léemoom ci alxuraan Cheikh Mat Falayan man maa leen ciy dolli benn boo xam ne Cheikh Alaaji Baabu moo ma ko wax wala ma jox leen rendez-vous wéy wala jox naa leen rendez-vous bi Tayba laa leen waxoon jox naa leen rendez-vous matal naa sama rendez-vous wala tuflixu wax leen ma dégg góor gi tegaloon na ma ci ne ma ndeet xam ngeen ndeet ne ma bu tëddee moom it balaa nelaw guddi gu nekk dina wax lii nga xam ne naa leen ko wax wéyande naa leen ko wax Saalum Diané wax leen ko yëndoom allahumma salli ala sayyidina muhammadil fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi